asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di profité nag si njeextalu koor gi leen balu àq te leen bal àq ñu ngi ñaan ba fu suñ kàttan yam yàlla dolli wér dolli dal dolli jàmm si réew mi leen fàttali rek ni ñu dolli ñaanal kii di Ousmane ak Diomaye yàlla dolli leen taxaw Sénégal yépp te nit ñi bañ a yàkkamti xam ni incha allah rabbi kuy am information Ousmane Sonko moo la gën a informé li am si réew mi xam nañ ko li ñu war a lijjanti xam nañ ko ne nit ñi bañ yàkkamti li ngeen di wax yépp Ousmane xam na ko te it yàgg bawul dara nañu leen xaar rek te yokke taaxel yàlla daf def sax incha allah rabbi def naa ni njóobe ni moom duñu wax dara ndax gis nañu soble bi ak pomme de terre bi vraiment oyof na ci julli gi kon ñoom seen julli mën naa oyof ñoom njóobe ni te it bu soobee yàlla lépp noonu lay demee lépp dina ñëw incha allah dund bu cher bi ñuy wax sax bu soobee yàlla nañ leen may tuuti rek lépp dina wàññeeku kon yàlla na leen yàlla dolli sutura dolli leen wér aar ñépp nag ñépp nañu yenente jàmm te ñaanalante te xam ni àddina amul solo loo fi si nett lay mujj kon maa ngi sàkku ñaan si ñépp tey ñaanal ñépp jërëjëf